jëf ñoo ngi fii tey ci Touba Ndindi ngeen ànd ci ak site bi nga xam ne mooy senactu 44.com ñu ñëwoon seet si ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk ci liste bi nga xam ne mooy Wallu Yewwi ñu jëm ci élection yi nga xam ne mooy élection législative yi ñu bëggoon waxtaan ak moom ci situation yi nga xam ne ci lañ toll ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci dernier virage. sëñ bi soo amoon ay kàddu yoo mënoon a wax ci bi ñu dooree campagne bi ba léegi xam nga ne dem na ay fan ban bilan nga ñu mën a waxagun ci jamono bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Imam maa ngi lay nuyu di nuyu waa site bii di senactu.com di nuyu Serigne Mountakha xalifa général des mourides di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te wér. di nuyu Serigne Cheikhouna Mbacké Cheikh Mamadou Fadal suñu Serigne di ko ñaanal mooy mu yàgg fi loolu te wér. di ñëw ci question bi mu laaj rek. su doon am na bilan buñ ci mën a tiir moom bilan la boo xamante ni bilan bu am solo la ndax mënoo yor benn liste foo jaar askan wi ne yow lañ doon xaar pour nga jaar fi te yaakaar naa bu dee ñeneen ñi nga xamante ni ñoom lañ jàmmaar lool ñoom seen campagne guddi gi lay tàmbali 2 heures du matin jëm fajar kon nag bu fekkente ni askan wi ñu ñuy xaare nii ñuy xaare loolu day war ne yaakaar lañ am ci ñun ak njort lu rafet kon day ñaan yàlla yaakaar jooju ak njort rek suñu borom mooy ñu kàttan bañ mën ko yeggale mais daal askanu Touba moom ak askanu département Mbacké ni ñu yaakaar liste Wallu bi ak Yewwi bi loolu dafa jéggi dayoo lool te loolu ñu nekk ci terrain bi ñu ngi koy xam ñu ngi koy firndeel tamit. yan kàddu nga ñu mën a wax ci arrivé président Ousmane Sonko. gis nañ ne mobilisation bi nga xam ne tey moo bàyyi ko ci côté Daara Linguère ba dugg fii ci dëkk bi. ñu bëri dañoo foogoon ne mbooloo mi feneen la jugee. waaw mobilisation bi moom lu am solo la ndax tamit ñëpp xam nañ ne président Ousmane Sonko parti bi mi ngi ko sos 2014. bu waag léegi ñëw bu ne ñëw na ko Touba mais mosu fee ñëw politique. heure bu ñëwaan day dugg am visite spéciale siyaar génnaal demaat yoonam. c'est la première fois ci histoire politique Sénégal Ousmane Sonko ñëw Touba ñëw politique. mais day mel askan wi moom dañ ko xiifoon. ndax convoi bi li muy rëy teeru bi li muy rëy ay gone ni wuñ ci woon ay responsable ñoo ci nekkoon. ay responsable ñoo xam dañoo tëj seen i place ñëw di ko teeru si. leader politique yàgg na fee ñëw ñu teeroo ko ni ñu teeroo la Ousmane Sonko. mais nit ñi ñoo bokkul. président Ousmane Sonko di ay niti qualité yoo xam ne dañoo yor seeni oto topp ko ba Sadio te ñooñu seeni oto ñoo ci sol gasoil kenn solul leen gasoil ñenn ñi di kar di ko jox addiyee comme ni ñu ko joxe sëriñ si li mu fi jëlee ci xaalis rek nga xam ne ay 10 000 ak 5 000 su jógul 600 000 ëpp na ko kon loolu day wan yaakaar ju nit ñi am ci moom yaakaar jooju li may faral di wax rek bu fekkente ni mi ngi ci moom yàlla na ko yàlla gën a dëgëral bu nekkul ci moom it yàlla na ko fa yàlla def ndax nit moom yaakaar rek la mën a am gis nañ mu jox dëkk bi worma ndax gis nañ bi muy dugg si rek xasida yi la ñuy teg te gis naa ci benn camp bi muy Benno Tas Bokk Yaakaar googu ñoom daanaka fu ñu romb musique la ñuy def ba gis nañ ne xotti waru may dëkk bi sax ñu bari ñu ngi koy wax ne ñoom ci wetu jumaa ji dañu tàmm bu ñu fi rombee musique la ñuy def waaw xam nga président Ousmane Sonko dëkkul Touba waaye xam na lan mooy war mooy Touba ndax jàng na Matlabul Fawzayni xam borom lan la ñaanoon ci Touba ak lan la bëgg ku dëkk Touba nga mel ni ak kuy ñëw Touba nga sàmmonte loolu te ñun ñi nekk Touba it ay seet sëñ Touba lañ di ay taalibe sëñ Touba waaw ay sëti sëñ Touba lañ di ay taalibe sëñ Touba xam lan mooy war mooy dëkk bi ñu ci jéem a sàmmonteeg suñu kéem lay kattan ndax déclaration bi sëñ Saliou mujjee def wa ilaa bokk na ci mujjee def dana li wër corniche bi nañ ko wormaale sëñ Touba jële fi banque yi ak rajo yi xam nga loolu yéen a ngi koy fàttali ko mu fàttali ko rek ci ndax booba ay Diso FM ak ay Lamp Fall yëpp dañoo ne woon booba ci lañ toxu dem Mbàkke ñun tamit suñu itinéraire moo tax bi ñu koy tëgg dañ koo def mu jaar li wër corniche bi wormaal sëñ Saliou baatam boobu moo xam li wër dëkk bi boo ko dee xool tamit bi ñuy ubbi permanence dañoo dem ba Mbàkke jël fa suñu permanence dafay weeru de 150 000 Benno Bokk Yaakaar googu ngay tudd seen permanence yi am yëpp ci biir Touba mosquée lañ ko am ci biir Touba mosquée kon jàpp naa ne ñun li ñuy def defuñ ko ngir bëgg am ay vote defuñ ko ngir bëgg nit ñi dañoo war ma déet dañ koy def ngir yaakaar guñu yaakaar suñ Touba jàpp ne Touba mérito na leneen lu def yenn activités yi moo tax it moom bi muy ñëw mu adapté wu ci situation boobu xam lan la dëkk bi méngool ndax lu jiitu loolu it Ousmane kilifa gum seet si ci dëkk bi bu ñëwee discours am ñaar la dana dama daal seet si ngir en tant que kilifa diine nga gis ma yëngu ci politique ma ñëw ngir xamal la sama bopp ñëwuma ngir bëgg nga ànd ak man ndax yéen fi ngeen nekk ànd ak kenn warul leen neutre rek moo leen war kon kooku moom ku jox war ma Touba la te war ma jooju it ñun moo tax ñu ànd ak moom ndax ñun duñu ànd ak ko xam ne day xotti war may Touba wala mooy xotti kilifa war may kilifa diine yi loolu ñaanuñu yàlla def ko ndax lu ñu am tamit Sëñ Touba moo ñu ko gënal bu lépp jeexee it politique bi day randu fële Sëñ Touba reste di Sëñ Touba gis nañ tey bi mu ñëwee mu jaar Ndindi dem corniche su Daara Jolof wër corniche bi dem Sadio ak fi nga xam ne mooy Taïf Mbacké waaye foo mën a romb ñu bëri dañu wax ne
musuñu gis ci histoire politique ndax Abdoulaye Wade lañ daan gis sax yenn mobilisation yi mais musuñu gis mobilisation bu tàmbalee côté Daara Linguère bi jaar nii ba ko ni su Daara ndax mobilisation Abdoulaye Wade Mbàkke la daan doon directement ba jumaa ci tey fu mu jaar tey mbooloo mépp génn am ci moom yaakaar ñu gis li muy wax ci alxuraan ba dugg ci sax aaya bi yàlla wax yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu ñu gis ne benn bokk yaakaar fan yëpp dañuy diaboliser Ousmane Sonko ci wàllu waaso mu ñëw leeral neen xanaa jàngu leen aaya bi nga xam ne loolu gàcce mënu koo passé loo ciy wax xam nga li nga wax rek ci mobilisation bi loolu yaakaar naa comme ni ma la ko waxee ndax président Ousmane Sonko waa Touba ñoom dañ ko def comme seen doom waa Touba dañ ko bëgg te boo xamee lan mooy mouridisme dëgg-dëgg ku mel ne Ousmane Sonko yu ñëw am discours bi amee il faut que dañ ko bëgg forcément ndax murid jàmbaar la bëgg murid ak njàmbaar la bëgg te ñun njàmbaar googu dañ ko gis ci président Ousmane Sonko ndax avant Ousmane Sonko di fi ñëw it Macky Sall opposant amuloon Sénégal loolu mooy dëgg waaw ku wax mu tëj la wa ilaa mu xoqtal la ralliement yi di bëri mais bi mu ñëwee moom yor benn discours bi mu yor Macky Sall bëgg koo jaay doole mu taxaw résister wu moo tax événement mars bi mu jàllale léegi mu am benn sympathie ci murit yi boo xamante ni dafa jaaxal ci ñëpp loolu it du dara du miracle ci ko xam yoonu murit ni muy doxee ndax Macky Sall Touba du dëkk bu may gañe ndax musu ko gañe te du ko gañe ba adduna tukki ndax 2012 même bi muy gañe majorité ensemble bi muy gañe 5 députés yi fii gañewul Touba waaye yeneen communes yi la gañe ay Sadio ak Mbacke yooyu am Touba door a gañe département bi kon Touba musu ko gañe te du ko gañe ba addunay tukki kon jàpp naa ne Touba li ñu manqué woon mooy gis leader boo xamante ni mën naa porter ñoom li ñuy xalaat mu ñu ànd ak moom moo tax li ma la wax rek karawaan bi li muy rëy ñun li ñu ci gën a neex mooy responsable yi ci bokkoon ndax ñun Touba lañ dëkk Dakar bu ñu fa demee xew moo ñu fa yóbbu bu ñu fanaane ñaari fan ëpp na ci ñun suñu lépp Touba la nekk kon ñun xam nañ Touba nit ñi fi nekk nit ci qualité yi fi nekk karawaan bi li muy rëy ay responsable ñoo ci nekkoon nit ñoo xam ne dañoo tëj seen i place nit ñoo xam ne ay kilifa lañ nit ñoo xam ne dañuy liggéeyloo ay centaine de personnes ñooñu ñoo ne woon ci karawaan Ousmane Sonko di topp ci ginnaaw oto bi di daw kon loolu jàpp naa ne du mérite Ousmane Sonko yaakaar ji am ci moom la te yaakaar jooju it dañoo yaakaar ne yàlla dogal mën na ko mottali rek jërëjëf looy wax ci Antoine Félix Diome mi nga xam ne élection yi dañ ko dénk mu war a neutre xam nga Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee opposition bi di ko reproché ci élection yi ci Ousmane Ngom dafa jëlee kooku indi fa Cheikh Gueye mais gis nga ne Ousmane Ngom moom dëkk bi sax daf fiy dugg carrément di woo militant Pastef yi di am nu muy def ak ñoom Antoine waaw xam nga li may wax ci moom rek mooy ñun moom kooku séentuwuñ ci moom mu def lu raw lii muy def ndax jàpp nañ ne Macky Sall lépp lu salte lu muy bëgg a def loo nit da ko Antoine la koy def loo ndax moom la tëj loo woon Karim Wade moom la jàppale woon Khalifa Sall bi mu nee ba tëlee ci mbirum Ousmane Sonko moom la indi ci l'intérieur pour mu faagaagal ko Ousmane Sonko kon kooku moom lu salte rek lañ koy géeloo mais boo xamee juddoom xam fa mu bokk di nga xam ne lii rek lay mën a def ndax tamit yàlla dogal na moom ay maamam ñoo daan dawalal maami Ousmane Sonko ay maamam ñoo daan feesal maami Ousmane Sonko ay xar kon kooku moom tey bu ñëwee na day sànq Ousmane Sonko wax ju yàqu la ndax ñun xamante nañ moom mi ngi dëkk gannaaw raay xombal man maa ngi dëkk aaneen xam naa ko bu baax a baax a baax a baax xam naa kan mooy Antoine waaye li ma bëgg mooy noppalu te xam ne bawol ñaqam la yaakaar comme ni ko président Ousmane Sonko bawol lu mu liggéeyut soxlawu ko bu ñëwee nag di jënd ay nit ñu amul dignité la jënd mais nit ñu am dignité kenn mun leen a jënd jàpp naa li ko indi woon Touba bu ko amoon heure yi kenn du ko dégg mu wax ndax Pastef moom parti la boo xamante ni ku xam li ko sos xam li ko fondé duñ dem ba 2022 Macky Sall defee 18 mois nga ne da ngay tas Pastef loolu mënut nekk c'est impossible ndax parti la boo xam ay ñett nit ak ñeent nit ñoo ko sos mu dem bay parti numéro 1 Touba loolu li ko fondement neexut a tas damay faral di wax ne Pastef même sëñ Cheikh Thioro bu fi jéewaatoon du tee muy resté di Pastef nekk ay patriote waaw moom mën na nekk taal boo xam ne moom mën naa fexe ba taal ba tàkk mais fayaat taal bi moom sëñ Cheikh Thioro mënaatu ko ndax révolutionnaire la boo xam ne dafa déclenché wu kenn mënutu koo téye même Ousmane Sonko yaakaar ji Sénégalais yi am ci moom bu doon ba bëgg ko dugg ci ay diir wa ilaa nanga Macky Sall Sénégalais yi dañ ko fi bàyyi dem seeti beneen leader bu ko mën a porter kon combat la boo xam ne muy Antoine muy Samuel Sarr muy keneen ak keneen lii ñuy def Touba wax ju yàqu la damay faral di wax ne bépp leader politique bu dig ne mën ngaa gañal Macky Sall Touba da ngay fenn waxu dëgg Touba ay gore fi dëgg nit ñu xam seen bopp ñoo fi dëkk du nit ñuy jaay du nit ñuy jënd waaw kon nag loolu moom yaakaar naa tey jot sax di tardé sa temps looy wax léegi soññu population Touba bi ak ci liste bi ak itam ñu fexe ba lu mu mitti muy taw muy naaj ñëpp génn wate ji massivement ba pare nag sécuriser li nga xam ne mooy bureau de vote loolu moom am naa ci yaakaar ndax bu fekkente ni yeewee rek moo gañ woon département 28 000 voix xaw ma 29 000 voix 29 000 voix yeewee ñëw wàllu ñëw am 28 000 voix ñu ne léegi coalition wala ak Yewwi def nañ ko intercoalition ngay xalaat naan di nga gañe doo gañe loolu ñàkk gëm yàlla la man moom góob ma ne fii élection mën na fee am résultat yi commencé génn te ñoom
nangam kaltoom ak ñoom Abdou Bari ak ñooñu fayuñ seen téléphone waaw ndax ñoom ñoo la gën a xam ne mënuñoo gañal Macky Sall moo tax mooy yi ñu leen jox ay bor lañ koy fay fi doon di ko denc mais xalaatuñoo génn pour campagne ñu ngi ci xëccoo ba waaw ñu ngi ci xëccoo ñu naan diw lekk na ko kenn gisatu kon jàpp ne ñooñu moom min defet man kon bu ma la doon dégg tey xaalis kuñ ko jox nga jël ñoom xam nga ñooñu man li ma leen tudd ASC min defet ndax Abdou Bari moom gàcce du ko rey moom waaw kooku moom defet tàmm na ko moom defet da koy dundal Galas Kaltoum kooku waxu may waxam moom moom dama tàyyi wax dégg naa sax ñu bari di wax naan ndax mënu fi woon a nekk ñëpp di ko dégg mu dugg ci kër yëpp këroo kër dugg ci sët sëñ Tuubaa yi ne la Macky Sall baaxul daa war alaaj baara 2022 ñëw Macky Sall jox ko xaalis mu naan Macky Sall moo fi gën kon dañuy xool Galas Kaltoum 2019 ma ak Galas Kaltoum 2022 man Galas Kaltoum nga ciy gëm bu dee Abdou Bari moom waxuma ci moom ndax ñëpp gis nañ ko élection yu jàll moo doon yebal ay nit ci Fallu Mbàkke ak Ablaye Ñaan